Salut, j'espère que vous allez bien. ñu ngi leen di ziare bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah. Tey nag benn vidéo lañ bëgg a dikkaat boo xam ni su fekkee da nga am connexion ci sa téléphone nga bëgg cee maye sa benn copain naka ngay def. loolu yomb na da ngay ñëw ci sa clavier nga def dièse 1 2 3 4 dièse 22 dièse nga bës touche appel. lii la lay génneel dafay wax ne la je vais transférer une partie de mon pass internet coût 20 francs pris sur le compteur pris sur le compteur de chargement gratuit si vous bénéficiez de l'offre family. Tapez le numéro du bénéficiaire. offre family bi dafa am ñoo xam ne si ay parents d'élèves yoo xam ni dinañ bëgg di ponte ak seen doom yi ñoom la waa Orange jagleel lii nii nga xam da ngay dem agence bu la gën a jege nga def nga inscrire fa. parenthèse ma tegal la benn audio bu gàtt nga déglu ko bu baax a baax comme ça mu gën laa mën a expliquer lu leer a leer mais de toute façon loolu parenthèse la. Alors offre famille en fait dañu offre bi nga xam ne en fait dafay permettre bu fekkee ni par exemple la nga am doom ngeen mën a am benn tarif préférentiel ñu leen di wàññil en fait seen woote sa diggante ak say doom. bu fekkee ni par exemple la nga souscrire ci offre bi say doom par exemple ñu ngeen di jotante yow soo leen di woo wala ñoom ñu lay woo ci 0,5 francs la seconde ak 5 francs le SMS. Voilà. CD pass internet tamit soo koy def wala sa doom su koy def wala CD bonus maanaam transfert bonus wala transfert pass internet dafay gratuit doo fay dara pour transfert bonus wala pass internet. Voilà léegi loolu la léegi nag soo ko bëggee souscrire nag da ngay dem agence ngay dem da ngay dem nga yóbbaale sa pièce d'identité te mun nga souscrire de 3 lignes famille pour say doom maanaam pour am nga ñetti doom par exemple nga nekk nga mën a souscrire offre famille boobu. nga xam ne yéen daal soo leen di wootante daal dafay gën a yomb. wante soo paasee foofu soo bëggee may kenn crédit xam nga ni def nga li ma njëkkoon def ba pare dafa lay wax tapeel numéro nga tapé numéro nga def li mooy essentiel bi 77 911 11 50 nga def envoi boo defee envoi mu génneel votre session a été ok dafa yàgg xaar moom la. dafa yàgg te kii ba ko léegi xaaral reprendre ko su yàgg rek day nànk quand même. voilà léegi xaaral ma tapé numéro bénéficiaire bi 77 911 11 50 boo defee nii nga def envoi. boo defee envoi daf lay wax ni la le volume à transférer doit être compris entre 5 et 500 MO maanaam li nga war a transférer wërta fii la war a tàmbalee ci 5 MO la war a tàmbalee ba 500 MO maanaam journée bi nag mën nga ci transférer ba 1 giga waaye 1 giga rek la yem bu la neexee nag de 5 à mën nga ko transférer mën nga ko def ñaari xaaj su fekkee da nga bëgg a transférer 1 giga bi mën nga ko def ñaari xaaj. transféré 500 MO bi soo paree transféré waa 500 MO bi waaye 5 MO la tàmbalee nga bàyyi ko xool 5 MO te 1 giga la yem mënta dépasser 1 giga mënta yées 5 MO voilà te sa compte aussi di nga fi bàyyi lu war a mat minimum di nga ci bàyyi lu mat 10 MO yoo xam ne si dina des ci sa compte li ci des war a transférable léegi mu ne la saisir le volume à transférer. da ngay def volume en chiffre nga koy jël mën nga def 500 voilà boo defee 500 gis nga da lay def veuillez choisir votre code secret maanaam dugalal sa code secret bi exemple rek lay jox léegi code boo def rek boo defee code secret fekk muy sa code secret bu non fii nii su fekkee mosoo modifier maa ngi koy doon jaawale code Orange Money bi su fekkee mosoo modifier sa code secret. ci transfert crédit Orange da ngay def 4-0 su fekkee mas nga ko modifié nga xool code bi nga mas a modifié nga xam ne si moom nga daan utiliser pour partager sa crédit code boobu noonu moom ngay composé fii mais su fekkee mosoo ko modifié benn yoon moom da ngay def 4-0
exemple dama bañ li ma jël dem moo tax ok wu ma ko waaye 4-0 bi nii boo ok woon fi ñu toll day dem directement waaw boo defee 4-0 yi boo bësee envoi bi nii mu dem léegi waaye te tam message bi aussi saa bu demee rek jàppal ne da nga ci fay 20 francs saa boo partagé nit crédit moo xam 5 emo moo xam 500 emo moo xam 1 giga loo ko partagé rek saa bu demee da nga ci fay 20 francs voilà loolu mooy mbir mi quoi mais 20 francs moom xam naa ni taxul mu bëri noonu xaaral ma arriéraat parki voilà gis nga 20 francs yaa ngi noonu ok léegi xaaral moo tegal la kii bi nga déglu. aywa loolu moo nekkoon vidéo tey bi di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen topp vidéo yi di leen ñaan ngeen abonné bu baax a baax asalaamaaleykum.